asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziare di kontaan bu baax a baax si topp gi ngeen di topp seen YouTube Darou Ngaraaf Média di leen wax ni ngeen di abonné ci bu leen fàtte di bës cloche bi kon nag bu nga defee ñu toppal leen xibaar yi nga xam ni moo xew fii ci Daaru Naim kon bu ko defee ñu ngi fii ci Daaru Naim ci dëkku Serigne Cheikh Aliou Mbacké ñu amal fii ubbi tey jumaa bu mag a mag bu ko defee kon kooku ngeen di seen mooy Serigne Cheikh Aliou Mbacké noonu kon daal Serigne Cheikh Aliou mi ngi noonu taxaw di saafante ak mbokk yi gis ngeen takk der yi gis ngeen jumaa bi mi ngi noonu daal mi ngi noonu di topp ak kii bi rek incha allah rabbi mbokk yi kon xam naa ni ñu ko waxee woon rek dañuy doxantu dem ci waañ bi rek xool mbokk taalibe yi ni ñu taxawee noonu kon xam naa dañuy jël benn jëwriñ boo xam ne ci waañ bi la bokk rek incha allahu rabbi ñu dégg ko suñu micro. wax ñun amul lu ñun moom waaw ñun ñëpp nag benn kàddu luñ yor képp ku ci taxaw wax rek la nga wax rek loolu mooy am ndax ñun lu baax lañ bëgg ndax sëñ bi moom la ñu bëgg bennoo àndandoo doon benn te yaakaar naa gis nga ko nii tey jii mbooloo muy mépp benn kàddu dong moo fi am wax lu baax def lu baax ba bis bi taaru rek. yàlla na defee rek comme jóge nañ ci waañ ba xam naa dañuy delluwaat rek ca barab ba nga xam ni barab bu jaamu yàlla la barab bi nga xam ni moom lañ war a jullee tey muy Serigne Cheikh Aliou Mbacké nga xam ni moo ko liggéey ba mu mel ni ñu ngi wax jaajëfee Serigne jaajëfee borom Touba jaajëfee Serigne Ahmad jaajëf Serigne Cheikh Aliou Mbacké nga xam ni waajuram mooy Serigne Aliou Mbacké maamam di Serigne Modou Moustapha Mbacké moo liggéey bu mel nii kon nag ngàcce ngalaama Serigne Cheikh Aliou Mbacké comme sa maam daal boo ko defal lii wàcc nga kon daal xam naa ñu dëkkalaat leen rek yeneen information comme ni ngeen koy toppee rek incha allah rabbi ngeen di wéy di ànd ak Darou Ngaraaf Média وكل إنسان تعلق بها خاضعا أموره يا رب يا بجاه خير المرسلين يا جميل وجاه حزبه ومن له اليمين بجاه خير المرسلين يا جميل وجاه حزبه ومن له اليمين. baax ba incha allah dañu fas yéene def foofu aw waxtaan njëkk ñuy jublu ci xéwal yi day na incha allah noonu la fekk incha allah waaye njëkk ci baax ba ndax sëñ bi dafa fas yéene waxtaan